بسم الله الرحمن الرحيم اقرأ باسم ربك الذي خلق. asalaamaaleykum wa rahmatulahi taala wa barakaatuhu. bi nu sante yàlla julli ci yonent bi sallallahu alayhi wa sallam sant suñuy waajur ñi ngi sant ki nga xamante ne nii moo sos daara ji di sëñ Ama Saxir Lo ndax gannaaw yàlla ak yonent bi moo ko sos macha allah jaboote ñépp tubaarkàlla macha allah ñuy sant yàlla bu baax ndax la ko sëñ bu mag bi waxoon rek moo fi nekk ba léegi nee na ko tubaarkàlla da nga jaboot wante jaboot gi tubaarkàlla day yokk waane wàññeekuwul man nag nday daara laa ndaxte man maay yaay tantay Mohamed Dieng tudd Ndey Assu Mbay dëkk Kébémer macha allah ñu indi fi sunu doom ba mu amee fukki at juróom-ñetti at ba nëga ni si tubaarkàlla te reccuun ci dara macha allah fii ku fi nekk def li la sëñ bi wax di jàng te yàlla rek tax topp ndigal boo fi jógee doo ko réccu ndax macha allah ñi fi jógee ñépp tubaarkàlla ku ci nekk am na fu leen teg macha allah tekki nanu ñi ngi faj buumi gàcce yi ñuy sant yàlla bu baax nag di ñaan ñu teewe ko déwén yu baree bari tey ñaan yàlla daara ji yàlla na gën a avancé ñu yàgg fee fekk sëñ bi te yàgg fee ñëw yéen ñu yàgg leen fee fekk ci daraja Seydina Muhammad barke Cheikhul Khadim. بسم الله الرحمن الرحيم اقرأ باسم ربك الذي خلق.